Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. Suñ mbokk yi siiwa suñ seen YouTube bii di Albisara TV, comme niñ ko doon defee rek ñu ñëw ak yéen ci xissa ci benn yonente yàlla yónni woon muy Seydina Lut alayhi salaam. Seydina Lut alayhi salaam nag buñ ko waxee moom mi ngi nekkoon ci benn dëkk boo xamante ni nii ak ñaawteef yeeg defkatu bon yi dañ faa bari woon lool, dem ba nga xamante ni sax kenn ku gis loo xamante ni nii day def lu ñaaw du ko tere, waaye xanaa da ko ci gën a puus. ñoom dem nañ ba topp seen def ñaawteef yooyu ba sànku koo xamante ni nii kenn mënatu koo daytal, réer, duñ déglu te tamit duñ dégg, moo xam dañ leen di xupp wala sax nga leen di jéem a waar. ñoom bokkoon nañ ci ñi nga xamante ni nii nit ñi gën a bon aw xeet ci lañ bokkoon, waaye yemuñ ci def ay ñaawteef yenn yi, waaye seen ñaawteef googu foo ko manti natt rek weesu na ko. waaye ñoom yemuñ foofu, ñu génnee benn xeetu ñaawteef boo xamante ni nii kenn koo xamante ni jiitu na leen ci aw nit mosu ko faa génnee, mooy di bàyyi jigéen bi nga xamante ni nii yàlla da ko daganal ci góor di def diggante góor ak góor ñuy ànd. te loolu buñ koy def doonuñ ko def sax ci sutura wala di ko nëbb, waaye dañ ko defoon biral ko ba nga xamante ni nii ñaawteef bi dafa tasaaroo ci biir dëkk ba, seen xol yi commencé yàqu ba nga xamante ni nii kenn mënu ko imaginer. ci noonu nag ci la yàlla yónnee benn yonent boo xamante ne ni ñu ngi koy wax Lut alayhi salaam. yonente yàlla Lut nag bi mu ñëwee mi ngi leen di jéem a wëlbati di leen xamal ni kat moom yàllaa ko yónni, te ñoom ñu jéem a bàyyi seen ñaawteef yi nga xamante ni nii ñu moom lañ nekkee. mu leen di wax ñu bàyyi seen ñaawteef yi te bàyyi def lu araam li ñuy def, ndax loolu kat yàlla da ko tere. daal ni xamal leen ni yàlla yónniwu leen ci ñoom lu dul mu ñëw tere leen loolu, di leen wax pour ñu tuub, di leen xupp ñu jëm ci yàlla. waaye nitam yooyu doonuñ ko déglu, ndax aw ñaawteef dem na ba nga xamante ni nii moom rek la ñuy gis, kon doonuñ déglu waxe yonente boobu noonu. ñu daal di bañ ci li nga xamante ni nii moom la leen di woo, mooy tereelu bon li di def lu baax. waaye yemuñ foofu sax, ñu commencé di ko menacer. yemuñ foofu, dem ba nga xamante ni nii sax dañ ne moom dañ koy génnee dëkk bi. yonente yàlla Lut nag bàyyiwul di leen woo benn yoon, ndax saa bu demee rek dina ñëwaat waxaat ak ñoom, commencé di leen xupp, di leen wax li nga xamante ni nii kat mooy résultat ko xamante ni nii day def aw ñaawteef, di leen xamal ni képp ku ci sax yàlla dina wàccee aw mbugal sa kaw. xamal leen ni yàlla fàttewu leen benn yoon, te sàgganul it seeni mbir, ndax moom bëggul way wedd yi, te it bëggul ñi nga xamante ni nii dañuy yàq. daal ni xamal leen ni leen dellu leen ci yàlla ngeen tuub, te ngeen bàyyi seen bàkkaar yeeg seen ñaawteef yi ngeen di def, ndax man bëggaluma leen lenn lu dul lu baax, ndax ragal naa ëllëg ñu mbugal leen. ci noonu nag ci la yonente yàlla Lut di woote ay nitam, waaye wuyooguñ ko boobu ba tey. ci la ñaanee yàlla suñ boroom mu daal di koy may ndam ci kaw ñi nga xamante ni ñooy yàq ci kaw àdduna bi. mu ñaan yàlla tamit mu fay leen ci seen weddi koog ñu weddi, te mu mbugal leen ci seen bàkkaar yeeg seen ñaawteef yi ñuy def. waaye ñoom gëmuñ ba tey, xanaa kay dañoo gën a fatt seeni nopp, continuer ci menaces yiñ ko doon def pour génnee ko dëkk bi. comme nii nag mbokk yi ci la yonente yàlla Lut doon woowee aw nitam, waaye wuyu wuñ ko benn yoon. ci noonu nag ci la ñaanee yàlla daldi leen di digal ci ñu tuub, waaye tuubuñ. ci noonu nag ci la muñee daldi ñaan yàlla mu wàccee aw mbugal ci seen kaw, wala sax mu leen di xupp pour ñu mën a bàyyi li nga xamante ni nii moom la ñuy def. waaye nag yàlla moom mi nga xamante ni nii moo ko yónni musa bàyyi Seydina Lut benn yoon ak ñi nga xamante ni nii mooy ñi ko gëmoon ci aw nitam, te du bàyyi yéefar yi mukk lu dul ni dalee wàccee aw mbugal
ci seen kaw. ci noonu nag ci la ñuy gisee ni ñoom jéem gi nga xamante ni doon nañ ko jéem pour génnee ko dëkk bi loolu du sotti, waaye yàlla ci la commencé nangu ñaanu yonente yàlla Lut bi nga xamante ni doon na ko ñaan pour mu wàccee aw mbugal ci seen kaw. ñu xool nag kon mbugal mi noonu la dawee. yàlla mi ngi yónni ay malaaka pour ñu ñëw mbugal si ñi nga xamante ne nii mooy xawmu Lut, waaye nag malaaka yi ñu ngi jaar ci kër Ibrahim nag mi ngi leen di tegal aw lekkuñu. ci la daal di tiitee nag malaaka yi ne ko bul tiit, ndax ñun ay malaaka rek lañ, ñëwuñ fi lu dul pour xamal la ni yàlla dina la may doom. biñ ko xamalee lool ba pare nag ci lañ daal di génnee daal di wëy dem ci dëkk bi nga xamante ne nii mooy dëkku Seydina Lut alayhi salaam. malaaka yi nag biñ yegsee ci kër Seydina Lut alayhi salaam, Seydina Lut moom mi ngi tiit, mi ngi jàq ci aw nitam bis buñ yégee ni am na ay gan. ci noonu nag ci la jéem a nëbbee gan yooyu noonu, waaye antuwul, ndax soxnaam soosu nga xamante ni nii moo fa newoon moom moo leen doon feeñal. ci la demee ci dëkk bi nag daal di leen xibaar ne Seydina Lut am na ay gan, ñu ñëw fa pour jéem fa fësal seen ñaawteef kooku nga xamante ni nii moom lañ fa daan def. ci noonu dem na sax ba nga xamante ni nii Seydina Lut mi ngi leen di proposé sax pour ñu dem ci doomam jigéen yi nga xamante ni nii ñoom la amoon, pour rek bañ koo gàcceel ci kanamu ganam yooyu, ndax xamul woon ne ay malaaka la. ci loolu nag ci la gan yi toogee, moom mu jàq tiit, gan yi ñoom di reetaan rek. ci lañ gëstoo daal di koy xamal ni ko ñoom ay malaaka lañ yoo xamante ne nii ci yàlla lañ jógee, te ñëwuñ fi lu dul xamal la pour nga génn yow ak ñi nga xamante ne nii yaa ñoo gëm ànd ak yow, te nga bañ a tiit bañ a jàq. te ñu ngi lay wax nga bàyyi kër gi ci guddi gi, te nga ànd yow ak ñi nga xamante ni ñoo la gëm ñëpp ak saw ñooñ, ba mu des sa jabar, ndax sa jabar ñoom ci way yéefar yi la bokk. ci noonu ci la yonente yàlla Lut génnee këram ak aw ñoñam, ba mu des jabaram. ci la ay xeer commencé di wàcc, tremblement de terre bi commencé nag, seen kër yi commencé wëlbatiku, seen miir yi tamit commencé di daanu. li nga xamante ni moo newoon ci kaw dem ci suuf, li newoon ci suufit dal di dem ci kaw. gaay yi xamuñ lan moo xew, loolu kat mooy aw mbugal. ginnaaw bi nga xamante ni nii yéefar yëpp alku nañ, yàlla mbugal na leen nag. kon ñan ñooy des ci àdduna bi ci dëkk boobu? ñenn du fa des lu dul ñi nga xamante ni nii ñooy jullit ñi, mooy Luutun wa ahluhu wallazina amanu maahu. Lut ak ñi nga xamante ni nii gëm nañ ko àndoon ak moom. comme nii nag ci la yàlla di yëkkatee aw njub yóbbu ko ci kaw, waaye ak réerkat lu mu yàgg-yàgg ci suuf rek lay mujjee. kon nag ñun suñ muñee rek dañ nangoo pakk-pakk yi, yàlla dina ànd ak ñun. inna allaha maa allazina taqaw walazina hum muhsinun, fa nahnu maa allahi maa allazina taqaw maa almuminin, walhamdulillah ala nicmati al iman wa nicmati taqwa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.